salaamaaleykum soxna yi xarit yi yaa ngi ànd ak la résistance bu ñu doon tey nan la ñu def pour régler Chine Tigo ba connexion bi di dox léegi ni ñu koy régler leen la da ngay cliquer si menu bi soo cliquer léegi paramètre ngay wër moo nekk si suuf si côté gauche léegi paramètre bi si ngay appuyer so automatiquement li nga gis nga dugg si prix bi après région mobile bi si ngay dugg soo duggee si région mobile bi après nga dugg nom des points d'accès léegi soo ko automatiquement li nga gis yéen des fois doo gis dara mais soo gisee daa soo gisee dara plus si la moom ngay si plus si kaw léegi yii nii moom ngay remplir mais nom bi aussi bind Tigo wax TIGO WAP loolu soo koy loolu remplir bi nga soo koy AP ni nga si WAP wax kon si moom si def dara port nga ñëw si port bi port nga si 80 nom d'utilisateur bi nga di Tigo wax TIGO WAP Tigo wax léegi gis nga moom jël nga si laal dara yëpp jël nga si laal dara soo paree si da ngay def 3 points yi nekk si kaw nekk côté droite si kaw du bës enregistré soo bësee enregistré automatiquement da ngay gis Tigo wax bi di affiché léegi da nga koy sélectionné def si sélection soo ko sélectionné léegi fini di connexion bi baax na da ngay wàcc rek taal sa connexion soo taal sa connexion da ngay gis muy signalé léegi dina ko muy signalé gis nga di nga connexion bi ñuy signalé si région bi léegi dinañu indi tey soo liggéey ñu leen dañuy rek ne fiche orange soo leen bëgg jot si yeneen vidéo yi abonné chaîne Codé Résistance activé notification yi abonné activé